Yete. Wow, yete kay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kon mbokk yi ñëw ci suñu juróom-benneelu jotaay ci programme Yete. War a jël tey jikko bu am solo muy jikkoy kazmul ghayz, muy wan mer. Kenn ku ne xam na ne nit ni ko yàlla bindee di ko bindaale muy mer. Doomu aadama yëpp dinañu mer waaye boo meree nag war ngaa xam li ngay jëflante ak mer bi, war ngaa xam li ngay doxale. moo tax Abu Hurayra jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laysa shadidu bi suraa, mu ne nekkul ki am kattan mooy ki nga xam ne day daan nit ñi ku ñëw rek mu daan la ci kattanam ci dooleem di daan nit ñi, mu ne nekkul ne kooku mu am kattan dëgg-dëgg. mu ne ki am kattan innama shadid, ki am kattan mooy kan alladi yamliku nafsahu inda al-ghadab, ki nga xam ne bu meree dina moom boppam, bu meree dina xam naka lay maîtriser boppam ba du wax lu warut a wax, ba du def lu mu warut a def. ndax ñu baree bu ñu meree ci la ñuy dugg ci ay musiba yu baree bari ba loola jural leen ay jafe-jafe. kon mer doomu aadama war naa fexe maîtriser ko ba xam bu meree naka lay def. moo tax waaje bu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dénk ma yow Yonent bi sallallahu alayhi wasallam damaa ñëw ngir nga dénk ma loo xam ne dina ma jariñ sama àdduna ak sama diin. jane ko bul mer, laa tax ba bul mer. mu wax ko ñaari yoon mu ne ko bul mer, mu wax ko ñetti yoon mu ne ko bul mer. kon loolu day wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jublu ci bul mer, waaye li mu ci jublu mooy boo meree na nga xam li ngay def, na nga maîtriser sa làmmiñ, na nga maîtriser say cër. loolu nag nekk lu jafe-jafe ndax mer ci seytaane lay bàyyi ko. li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee mer ci seytaane lay bàyyi ko. moo tax dañ sopp jikko mer mu musu ci seytaane di wax a'uuzu billahi mina seytaan. dañuy wax ne bu fekkente ne dangaa mer fekk dangaa taxaw nga toog, fekk dangaa toog nga tëdd, yooyu yëpp ci yi nga xam ne yi wàññi mer la. kon mer mbir la moo xam ne mbiru seytaane la, war nañ koo moytandiku bu baax a baax. sallallahu alayhi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmaïn.